mais gars yi jug nañ. xew ku dugg si. Jona moo yëkkati si kaw te Reug Reug moo ñëw Reug Reug. Reug Reug moo dugg si Reug Reug. Omar Kane Reug Reug moo ñëw. nee na ci deret bi la. Omar Kane Reug Reug moo ñëw. Omar Kane Reug Reug moo ñëw. ñoom ñaar ba tey. waay lii lan la tamit. Arnaas ak ci débat bi ba léegi. dafa yàgg waay. ak xaw fu foofee waaye Reug Reug dugg si na. adversaire Franc Ndiago. boobu combat. Arnaas ak Jonas ba tey. Arnaas. ba léegi mu ngi si xar nga foofee. Arnaas nag waa lii lan la tamit. waa Jona bi pare na ko dem. pare na bu yàgg. Jonas su nekk nii turam rek lay xaar. mu ngi noonu. Arnaas ba tey mi ngi ci xar fu fay waaye daa mel ni pare na. Arnaas Jonas. Jona bi pare na Arnaas day xaar. diggante Arnaas ak Jonas ba tey. Arnaas ak Jonas. Arnaas delluwaat na si cumbukaay bi. waa Arnaas mi moom la kañ lay bëre. Arnaas daal en tout cas damay ragal ñu dagg ko de. Reug Reug ngeen gis noonu Reug Reug mooy nuyoo noonu dugg si mu si cumbukaayu Jona bi. Arnaas pare na bu yàgg. say xar xa xuufa. parfois mu ni la fuux de. waaw parfois mun la. nga ni parfois mun la. mu ni la fuux. waay waa du bay waay. nee parfois mun la fuux. yàgg na. ragal naa ñu jox ko li nga xamante ne mooy avertissement. mais yàgg na. Serigne Mbaye micro central. Serigne Mbaye moo bëgg a dina. acca daa mel ni pare na Baba wala ba tey. nee ko ñëw yóbbu tey temps bi. Arnaas ak Jonas ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi. ñu ngi koy xool ba xam taqul wala niinul. mu ngi noonu. Arnaas ak si dernier réglage bi rek pare na. bii yoon rek pare na ma nga dem. arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. mu bañ ak li làmb nangu. moo leen di tàqale. saako yi fekk lu kenn ku fa dem yaa ko fa. yaa ko fa fekk. kuñ tóor nga daanu. nee boo. sas jël la. waaw. tapi jël la. kay nee naa la boo nee ngalañ. yàlla lay dal. maa ngi noonu. bi laaj day naa tàngoom. laaj nañ ba xam pare na arbitre bi sifflé na. sifflé na ko 18h11. diggante Jona bi ak Arnaas. Arnaas moo nekk à gauche. Jona bi moo nekk à droite. ñu lew tooñ. ñu ngi lew too. Arnaas ak Jona. dara xewagul. dara xewagul. ñoom ñaar ñu ngi lew too. ñu ngi lew too ñoom ñaar. Arnaas. bi ñoom ñaar ñëpp teg nañ pied gauche. ba tey dara xewagul.
dagg nañ leetoo bi ña ngay leetoo Arnas Jona bi Arnas Kër Massar Yëmbal Buun Jona bi Caare Géej Jona bi nag mobilisé na waaw mobilisé na moom Jona bi arbitre ne bëre leen ñaar ñi ngeen di teg di lewtoo ca kaw di ko lewtoo baa nga ca kaw ma nga ca kaw leetoo bi dañ baaraam bàyyeen foxante baaraam bàyyeen te waat Jona ak Arnas mu ngi noonu Jona bi ak Arnas dara xewagul bari nañ indi mais cong amul kur pañ amul kenn bëggul ñàkk mu ngi noonu Jona bi ak Arnas man tey baaraam arbitre baa ngi wax ak ñoom attention Jona bi tooñ na ko waaye demul gas na Jona beeg Arnas arbitre bi nee na leen bëre leen waaw nañ bëre li bëreeguñu arbitre atte na nee kaay leen ci digg géew bi la saako yi fekkul kenn ku dem yaa ko fekk waaw nee kaay leen bëri leen avertissement verbal la leen di jox bu ñëwaat nag da leen jox avertissement ñu bëri attention ñamante nañ léegi bàyyante waat lu xew kan mooy njëkk a dem ni tekk ñoom ñaar attention Jona bi tooñaan na ko da ngay déplacé wu Jona beeg Arnas Jona beeg Arnas waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom bëri bu ñëwaatee da leen jox avertissement ñu ngi la Jona bi ak Arnas ndax Jona bi day dem wala Arnas day dem Arnas Jona bi ërtal na ko tooñaan na ko mu mel daa bëgg a dem nag moom a Jona bi waxu leen woon lii de waaw
Jona bi dooran na ku nekk a ngi toj sa morom ay li ma ci jaaxal ñoom ñaar kenn nangul dem ba tey waa kenn nangul jëli dem attention door na ko crochet attention li xew artal na jugaat attention ñi ngi bagaar bakaaw do am lii lan la naa si jonaar ñoom ñaar ñi ngi xeex ñi ngi doorante jël na tànk jël na ko ñi koy door bakaaw ram yàlla bu kaaw am wuy rëpp na Kadapi ay la xëy lalla dafa kaaw Jona bi door na ko mu rëpp Jona bi door na ko mu këpp Jona bi door na arnas mu daanu Jona bi door na arnas mu daanu wala arbitre nee na dem faar mel ni dañuy déglu arbitre le maître du terrain daa mel ni def na Kadapi d'accord arnas bu d'accord am na droit dem ardo am na droit dem faar mu ngi noonu